الخديم نور من أنوار شيخنا الخديم. وجهت وجهي لمن تكريم بانا في سار مولد من في البايا بانا lay dellu sadaqallaahu al-aziim. mbooloom xare mii nag ba ñu demee la sëriñ bi génn ci ndigalul boroomam ak ndigalul yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak jëm ci tukkim ñaareel bi muy wax naan man zanna sayri ghibba aama aksasi misla masiri ra'sa aami jaysashi sabata kawnuhu jahulan ghumra bal huwa tatyibul ali lil umra lam yaku sayru aksasin siwa jada man liya qaada ba'du wa'danan jaza man liya xaada ba'du wa'danan jaza képp ku jàpp dox bii may dox di dem ci mujjuk ak sësi mu mel ne dox boobee ma doon dox di dem ci tàmbalik jay sësi daa réer bu wér te ñàkk a xam ba mel ne ab dof ndax dox bii saa borom moo ciy teeyal sama dund di ma fay di ma jox lu mu ma digoon. bismillah barke borom Tuubaa. ab dog ci tukkib ñaareel bi jëm gànnaar. bisub gaawu fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru gàmmu atum ak sësin la sëriñ bi jóge Daarul Mannaan ginnaaw ay bataaxel ak i ndaw yuy jóge ci nguur gi di sàkku mu ñëw Ndar. ba mu sëlmalee tisbaar la jóg fanaane ngaabu ànd ak ki ko doon jël si xëy dem njaareem jàllu tuul ñëw Tiwaawan foofee la duggee saxaar ñëw Luga jóge fa ñëw Dagana lii lépp ci ay bis gi la. am na juróomi guddi Dagana jóge fa jéggi dex ga ginnaaw bi weeru gàmmu yu amee ñaar fukki fan ak dara ànd ak ki Seex Sidiya yabaloon muy sunu sëriñ Ibnu Daada. xëy na li ko waral moo di li ñuy wax ne Seex Sidiya dana leen sëriñ bi amul lenn lu ñaaw lu ñu ragal ci moom. ñu ne ko ndax man nga nu koo gàddul mu ne leen waaw ñu ne ko dana nu ko indi fi yow mu nangu. amma sëriñ bi moom du xëccoo ci lenn lu dul diggante bi muy négandiku ndigalul yàlla tabaraka wa taala ak yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak. ñuy jàpp ne day xëccoo te xëccoowul. nii la ànd ak ñoom ba yegsi ci Seex Sidiya radiyallahu taala anhu fekk ko mu nekk ci seen yenn kër ndax booba nekkutoon ca dëkkuwaayam dëgg-dëgg ci yeneen kër la nekkoon ci Bani Daymaan ngir lu xewoon diggante ay nitam ak yeneen ngir. sëriñ bi wàcc fi moom di ànd ak moom fépp fu muy dem def na ko ay yoon ba tux ya baree ci moom nga xam ne weer wu nekk wala ñaar danañu laxas duñu sax ci benn barab te loolu wuuteek aaday ak ay réewam la ko lor lool ak njabootam ndax taalibe yi fu mu nekk dañu ko fay fekk te barab bi sore sàcc yi bari lor nañu leen lu dul wenn yoon. boobee la sàkkoo teqalikook ñoom ñu bañ ngir xër ci ànd ak moom ak li leen nguur gi dénkoon ci moom waaye sëriñ bi dëgër lool ñu xam ak dogoom xam ne du sàkku lenn ngir bakkan door a ànd ak moom ci loolu dogal ko ngànt wax ko bayit wu yàgg ci bayiti arab yi di ko xamal ne jamono ji rekk moo waral teqalikoo gi waaye du seen coobare ci waxinu kaf walaw notal xiyaara la maftaraqna walakin laa xiyaara maa zamani. sëriñ bi ne laa xiyaara maa alxashish di leen xamal ne ñax mi ak jur gi ñoo waral mënu leen a toog ci benn barab loolu itam seddi seen xol. at mii nag Ramadan sëriñ bi Sarsaara la ko woore barab bu ñu xam la foofee bari na lool ñu ko fa fekk ak ñu jël werd ci moom rawante nag Bani Daymaan ak seeni kilifa doomi Baydax Abdullahi ak ay mbokkam. ci loolu la sëriñ bi di wax naan hamdi wa shukri liman kulli bihi saara lahu ridan duuna suqtin inda Sarsaara lahu sanaa'i wa ridwaani bila saqatin muzqaadali min Bani Daymaan ansaara lillahi kulli lada abaari makrumatin minha irtahalna wa fiha jamma man zaara inna alladina ila Sarsaara qad qasadu ziyaarati faaraqu daarayn aw zaara. fii ci Sarsaara la sëriñ bi dajeek yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak ci dudul ay nelaw mu jox ko werdam wii. njëkk lii sang ba ñu wóolu dikkaloon na ko ca géej ga rekki ci moom lépp lu mu mas a jël ci nit ba dara desul ci moom mu jox ko alxaadiriya ba foofee nettali boobee yam nga xam ne day tegtale ne daje naag yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka ca géej ga.
sayyiduna jibril itam alayhi salaam te moo di sang ba ñu wóolu rékki ci moom lépp delloo ko la mu delloo ko mu jaare ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa barak mas na maa toog am kenn ci boroom xam-xami naari ku ko laaj sang ba ñu wóolu ndax moo di jibril alayhi salaam am yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa barak sëriñ bi ne ko jibril la alayhi salaam mu ne ko ndax jibril dees na dëjëg moom ginnaaw yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa barak sëriñ bi tontu ko ñaari bayit yi ki doon way xare yi def wa xiila inna jabraila yaxduru man maata muminan wa xawmun ankaru maji'ahu ba'da rasulillahi walxaqu an laysa lahu tanaahi am nañu wax ne sayidna jibril alayhi salaam dana teewal jullit buy faatu am na nit ñu weddi ak dikkam ci suuf ginnaaw yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa barak waaye lii dëgg moo di ak dikkam amul ab ne ko lu mel nii mi ngi jëm ci ay ñoñam ñi nga xam ne am nañu ak mos ci moom aku dëggal ku dul ñoom doy na ko mu wommatu wala mu noppi ngir mu bañ a loro man nag maa wax ne misaalum ku ñu digal mu wax mi ngi mel ne ku ñu digal mu taal sawara ngir xemmemteef bu wér mu daal di taal gunóor yi di ci tàbbi di faatu du ci am benn bàkkaar bu koy topp na ko noonu ku ñu digal mu wax bu waxee gis gi wàlli yi di gis malaaka yi alayhimu salaam mbir la moo xam ne di su ko weddi man tuxal naa ci mbindum sunu sëriñ te moo di xalifa bi alxaaji muhammadul fadil radiallahu taala anhu moomin mu tuxal ko ci majmuwa yu wéri lii may bëgg a bind képp ku yàlla ubbi moo xam ab yonent la wala ab wàlli yu mënut a ñàkk muy jàkkaarloog malaaka yi alayhimu salaam ci seeni jëmm dëgg-dëgg di mën a wax ak ñoom ñuy wax ak moom képp ko wax ne aw wàlli yu du gis malaaka du wax ak moom loolu li muy tegtale moo di doonul ku ñu ubbi xoolal mënut a ñàkk lii aw lay la ci ku dëppoo ci kawe képp ku wuute lii aw lay la ci ku dëppoo ci kawe képp ku woote bu fekkee sayyidina jibril alayhi salaam day teewal jullit buy faatu te it képp ku ñu ubbi day gis malaaka yi alayhimu salaam di wax ak ñoom te it li ñuy wax ilham ci wàllu yi léeg-léeg mu jaare ci am malaaka ak lu dul malaaka kon sayyidina jibril alayhi salaam mi sunu borom wóolu ci ak waxyoom jombul muy digale ci ilham ak sunu borom ci lenn ci ay wàllu yu ma di ndax ñoom ñoo doon yonent yi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wa barak dimbali woon na Hassan radiallahu taala anhu ci teewub yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wa barak mu nekk mu'jiza ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama bi alihi wa sahbihi nekk karaama ci Hassan radiallahu taala anhu jombul ba tey muy dimbali kii di liggéeyal ko ginnaawam mu nekk mu'jiza ci moom gu yéex a ñëw di karaama ba tey ci aw walliyum wii mujj ñëw te ko doon liggéeyal kem liggéeyub Hassan walliyum wajiitu ndax ñoom ñaar ay mbokk lañu ci liggéey bi bu foofee mbind ma yam manes na ko indi sax ba nga gis lépp mi ngi nii sëriñ bi radiyallahu taala anhu nee na bunt bi nga xam ne ci la werd aji way ji nekk amul ab dog li ma njëkk a jël moom aji way ji moo di alqaadiriya ginnaaw ba assaazaliya ginnaaw ba tijaaniya amal werdul xaadir jëfandikoo na ko lu yàgg daan ci sàkku ndigal ci képp ku mu njortu ne muqaddam la ci ba jël na ko ci ñu bari lool ginnaaw loolu la ko wóor ne mboolem ñi mu ko daan jël ci ñoom duñu ay muqaddam ma daal di sàkku ci yàlla tabaraka wa taala mu may ma ci loo xam ne du ma ci amati génn gëlëm wala ak déngi-déng bi ma saabaroom yóbboo ci géej gi ma nekk fa man képp ak moom boobee la ma sang ba ñu wóolu dikkal alayhi salaam rékki ci man lépp lu ma mas a jële ci nit jox ma werdu xaadir mu jaare ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama wa barak tuxal bii ak yeneen yu ko nuru ci ay mbindam dalay tegtal ne da daan dajeg yonent bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama wa barak ak sayyidina jibril alayhi salaam ci lu dul woote ak yonent wala ak waxyu xanaa ci kem lu yàlla jagleel lenn ci ay wàlli yom yu mat yi li muy tudd naan werdu aji way ji ba wax ja jeex da ciy junju xasida goo xam ne da ciy tudd sëriñ yooyu te ñooy ñetti sërif yi ak donn gi mu leen donn ba tey tudd na ca anas ak Hassan radiallahu taala anhuma ak donn gi mu leen donn li xutta maa faaqa bihil jaylaani ila axirihi képp ku bëgg sam lënt dañ ci loolu da ngay yër tanwiirul xalak fi imkaani ru'yati nabiyi wal malak bu al imaamu suyuutiyu radiallahu taala anhu téere boobu mooy ak géej gu wër ci loolu boo settantalee tuxal bi ak lii bëgg a ñëw ci ginnaawam da nga xam ne loolu amoon ci géej gi lu mën a nekk la
te moo di rëkk gi ñu rëkk ci moom lépp lu mu jële woon ci kudul yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa barak ak delloo gi ñu ko delloo yooyee mu jaare ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa barak ak ñett sëriñ yooyu nekk ay sërif ngir mu mën a wuutu yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa barak ak sëriñ soosu ci seen werd nekk muqaddam bi nga xam ne moo boole werd yépp te amul lenn lu ko yiir di dox diggam ak moom ci wenn werd ba tey werdu boppam yu ñu ko joxoon ca Sarsara da nga xam ne lu mën a nekk la moo tax bépp taalibe bu mës a ñëw ci moom te musta jaar ci benn sëriñ da koy digal werdu boppam bu fekkee ku jëloon aw werd la da koy digal mu téye ko te jàpp ne moo ko jox moo tax sëriñ Basiiru radiyallahu taala anhu moom sëriñ bi wax ci ak xasiida gu muy leeral gënug werdu sëriñ bi ci mboolem werd yi la mu wax ci biir xasiida gi andi na ci lii sëriñ bi wax lii xutta maa faaqa bihi l jaylaani ila axirihi ba foofee bay deyam jàppal lépp mi ngi nii bismillahi abtadi nazman yufiid man kaana saalima alfuaadi yastafid alhamdulillahi wasalla bi salaam ala nabiyi almustafa xayri al anam wa alihi wa sahbihi alxurri alkiram man kasafu dujal xulubi wazzalaam wa baadu fastami maqaala naasixi li nafsihi wa laka bilmanaajihi yaa raa'ima alkamaali fi saada min turuqi almashaaiqi alsalaasa tariqati alcheikh alimaami aljiili walchaadaliyi alxaa'izi altafdiili ثم أبي العباس فقر الكمل من حكمهم في الحكم حكم الأول مع قصائص لكل يحتوي بها طريقه اختصاصا قد روي فالتزما طريقة العبد القديم من قصه بإرثها الرب القديم لأنه لكل ورد سر في كلمة فيه هداك البر وعلمها عند ذوي البصائر لا غيرهم حكمة رب قاهر مثاله الليلة في شهر الصيام وساعة الجمعة في الكل ترام أولاه مولاه القبيئات معا من بعد ما خدمهم ورفعا جنابهم لوجهه الكريم حتى حباء الكل بالتقديم ثم ترقاه الرسول المصطفى صلى عليه ربه كما اصطفى لحضرة تغيب عن سواه لدى العلي فوق ما يهواه من ثم قد أورثه المكنون بالخير سابقا جلا فتونا بإذنه جل تعالى اصطفى بالمصطفى مقدومه المولي الصفا من كثر ما قدمهم وأخلصا لربه الدين وفيا مقلصا فجمع الكل وضاد وارتقى بمحكم الكتاب نعم مرتقى فإن أقصت ورده أقصت ورد الجميع لا تقاف كبتا والوعد منهم تحوض ثم لا خوف عليك من وعيد مسجلا لأنه للترك كليا ومن أخذه فبالقصائص قمن فأخذه الحسنى مع الزيادة لجمعه الجميع مع زيادة وأصله استعذ وصم واقرأ آية من الكتاب ثم تبدأ محسبلا مستغفرا مهيللا مصليا على إمام النبلاء وبعدها قاتمة مستحسنة تنيل عند الله كل حسنة وهذه أصول أوراد الجميع ثم لكل اقتصاص ما رفع فحاض هذا الشيخ ميراثهم من يد خير الخلق موسلهم قال محدثا بتلك النعم يذكر من يذكر خير منعم ملكني مالك كل جامع وكل مسجد من المجامع وقال شاكرا كريما فردا أورثه الكتاب إرثا أجدا مددت لله يدي ومدا في البحر لي مدده فامتدا كتابه العزيز صار وردا لي ونفى عني عداية ترضى فكان من لازمه التلاوة بقدر طاقة تري حلاوة وإن تريد تفصيل ما ذكرت فهكما من نظمه سترت لي قدت ما فاق به الجيلاني عليه رضوان الذي أعلاني إلي قدت ما به أبو الحسن فاق بقدمة النبي جد الحسن تممت لي بما به التيجاني فاق وكنت لي بالمرجان لي قدت ما زحزح عني الدنس صرت قديم المصطفى مثل أنس ملكتني وقدت لي إحسانا ورثت في مدح النبي حسانا عليهم الرضوان والسلام كما بهم قد انتفى الظلام وقال مسميا لسكر السمد على الكتاب والنبي محمد هديتي منك ومن محمد سيدنا مغنية عن كمد درجة الماء مع التردد والجاهل جرت بلا تقدد يذكر كل رافعا مؤيدي على الكتاب والنبي الجيد إن الكتاب ورسول الصمد قد رفع كل بغير عمد
layyana li dhikru fuaad almuhtadi wa li siwaaya saaqa kulla mu'tadi lil muntaqa wajjahtu qalbi wa yadi bi xidmatin wa li xabaabil